Mbaye Joal Mbaye Joal Mbaye Joal non Mbaye jooy Mbaye bu jooy Mbaye jooy Mbaye bu jooy yàlla fay yàlla nga daan ñëpp xam nga mënu maa gëstu ci oma doole dañ may gën tur de yokk pour supporter yàlla nga daan Mbaye Joal Mbaye Joal Mbaye Joal non Mbaye jooy Mbaye bu jooy Mbaye jooy Mbaye bu jooy yàlla fay yàlla nga daan ñëpp xam nga mënu maa gëstu ci oma doole dañ may gën tur de yokk pour supporter yàlla nga daan papa yeeg fi rek yooyu yëpp moo ko yee mooy xaw ma li nga waxee mooy yee luy nelaw ci man moo tax rek sonal na ma fi yëpp tey Ama Baldé am na combat sa diggante la dëgg doo nga fi des ndax bëgg nga ay lu ne suñu kanam daal bari na loolu doo nga fi des amul leneen xanaa doo bëreeg man moom doo bëreeg man ma la jox combat la de non man yaa man temps yi toll na nga mbëri quoi man yaa man ndax pare nga tey sa diggante la dëgg ndax loolu fi des amul combat amul combat mbër laa man moom pare naa pour ñëpp affaire naa am yoon nag am na ñu bari ñu naan Modou est-ce que du bàyyi lamb ñu bari ñu wax loolu ñu bàyyi da ko gis muy ànd loolu la may jaaxal woon ci leen kon lan ngay wax supporter yi nga xam ne tiitoon nañ tey jaaxle ci loolu bari tiit nañ ci loolu ñu xamul rek ñoo koy wax quoi ma ni ko dañu ma bëgg a wax loolu émission ngeen fi bëgg a def loolu xaju fii li ma waroon wax yëpp daanaka tey wax naa ko fële dina ñamaat beneen jotaay bu yaatu incha allah waaw incha allah di ñaanal papa ndam rek xam nga comme ni nga gisee ñu koy pare yàgg nañ préparation bi xam nga gis ngeen papa kenn du leen wax xam nga macha allah pare na boobu ba léegi mu ngi ci di ñaan yàlla rek may ñu talak fekk ba le 6 yàlla mooy ko ndam incha allah bu soobee yàlla mais daa am ñu la sopp bëgg la te bëggu nga toog lu yàgg bëri woo moo tax sa diggante la dëgg nit ñi bëgg ko mais loolu xam nga ni mën la gën a naqari mbërum lamb tey lamb mooy suma gagne-pain su ma toogee bëriwu ma sama pertement la mais tamit ci am pexem yàlla ak dogalam yàgg nañu bëri mosuñu toog temps bi année blanche boobu mais blessure dafa amoon am ñu fi jaar xam nga ak yooyu noonu moo tax mais wér nañu alhamdulilah ñu ngi ñaan yàlla rek waaye may ñu lu gën ci ñun incha allah. mais benn waxtaan tontu woo sama question Lac de Guiers fi des amul keneen xanaa doo bëri ñu ma laa jox xanaa doo bëri te ñu ma laa jox ko papa yeeg fi rek yooyu yëpp moo ko yee mooy xaw ma li nga waxee mooy yee luy nelaw ci man moo tax rek sonal na ma fi yëpp tey Ama Baldé am na combat sa diggante la dëgg doo nga fi des ndax bëgg nga ay lu ne suñu kanam daal bari na loolu doo nga fi des amul leneen xanaa doo bëreeg man moom doo bëreeg man ma la jox combat la de non man yaa man temps yi toll na nga mbëri quoi man yaa man ndax pare nga tey sa diggante la dëgg ndax loolu fi des amul combat amul combat mbër laa man moom pare naa pour ñëpp affaire naa am yoon nag am na ñu bari ñu naan Modou est-ce que du bàyyi lamb ñu bari ñu wax loolu ñu bàyyi da ko gis muy ànd loolu la may jaaxal woon ci leen kon lan ngay wax supporter yi nga xam ne tiitoon nañ tey jaaxle ci loolu bari tiit nañ ci loolu loolu ñu xamul rek ñoo koy wax quoi ma ni ko dañu ma bëgg a wax loolu émission ngeen fi bëgg a def loolu xaju fii li ma waroon wax yëpp daanaka tey wax naa ko fële dina ñamaat beneen jotaay bu yaatu incha allah waaw incha allah di ñaanal papa ndam rek xam nga comme ni nga gisee ñu koy pare yàgg nañ préparation bi xam nga gis ngeen papa kenn du leen wax xam nga macha allah pare na boobu ba léegi mu ngi ci di ñaan yàlla rek may ñu talak fekk ba le 6 yàlla mooy ko ndam incha allah bu soobee yàlla mais daa am ñu la sopp bëgg la te bëggu nga toog lu yàgg bëri woo moo tax sa diggante la dëgg nit ñi bëgg ko mais loolu xam nga ni mën la gën a naqari mbërum lamb tey lamb mooy suma gagne-pain su ma toogee bëriwu ma sama pertement la mais tamit
ci am pexe yàlla ak dogalam yàgg nañu bëre mosuñu toog temps bi année blanche ko mais blessure dafa amoon am ñu fi jaar xam nga ak yooyu noonu moo tax mais wér nañu alhamdulilah ñu ngi ñaan yàlla rek waaye may ñu lu gën ci ñun incha allah. mais benn waxtaan tontu woo sama question Lac de Guiers fi des amul keneen. xanaa doo bëri ñu ma laa joxe xanaa doo bëri te ñu ma laa joxe man doo bëri